Mustafa Sindidi Allah yow yàlla maa ngi lay ñaan ci tedd ngay Mustafa mi nga xam ne Sindidi jaasi la moom Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa bi khalilika Ibrahima yàlla maa ngi lay ñaan ci sa xarit ba Ibrahima yonent yàlla Ibrahima yàlla yow yàlla wa bi kalimika Musa Salih Khadir ak Musa ak Salih ak yonent yàlla Xudar wa bi Suayb wa Ismaila yàlla ak Suayb ak Ismaila maa ngi ñaan seen daraja man Xaadimu Rasul wa bi Sulaymaan Nuuhin Yunus Ilyaasin Suleymaan Nuux ak Ilyas maa ngi ñaan seen daraja man Xaadimu Rasul wa Zakariya Yahuda yàlla ak darajay Zakariya ak darajay Yahya ak darajay yonent yàlla Huuda yàlla barkeb Haaruna ak Ilyas ak Daawuda maa ngi ñaan ci barkeb man Xaadimu Rasul huda wasil kifli Isa Lut yàlla ak darajay Isa ak Lut ak Zul kifli maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul wa Yusufin wa bi Isaaqin wa xayrimo ak darajay Yusuf ak Isxaaq ak kudul ñoom ci yonent yi min anbiyaa'in wa rusul laka yàlla anbiyaawu ak mursaliin di téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul wa bil malaa'ikati def leen nu màggal bàyyi Serigne Saliou nee na ci barkeb malaaka yi ak selluk malaaka yi Jibril summa bi Mikaayil yàlla barkeb Jibril ak barkeb Mikaayil maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul wa saahibi nafi Israafil xaabidi ar fi rocc ruu yi mooy Asrafil maa ngi ñaan ci daraja man Xaadimu Rasul wa il xalaa'iq Azraayil yàlla Asraayil mi nga xam ne saa bu yuuxoo yàlla wal dufta bi maa ngi ñaan ci daraja man Xaadimu Rasul wa bi saabati summa lawliyaa iman barkeb saaba yi ak barkeb wali yi maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul wala milina min al axbaar yàlla ak képp ko yàlla yi day xabaar muy secret maa ngi ñaan ci sa daraja man Xaadimu Rasul wa bi siddiqi wa bil faaruqi summa bi zi barkeb Babacar Sadiq ak barkeb Umar ibn al-Khattab noorayni summa bi sibtayni yàlla barkeb Ousmane ak barkeb Ali maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul bi Maalik sil masaaya saafirabi barkeb Maalik ak Shaafi ak Abu Hanifa maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul anifatin Ahmad al Mahmudi yàlla Ahmad ibn Hanbal maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul bilawi wal xalamil mahfuuz summa biar ci barkeb lawhu ak qalam ak aras bi dañu maa ngi ñaan ci seen daraja man Xaadimu Rasul kal azimi wa bil kursi yàlla te da ngay aras ak te da ngay kursi lay ñaan man Xaadimu Rasul wa bil qur'ani wa bi tawreet summa bima barkeb alxuraan ak barkeb tawreet lay ñaan man Xaadimu Rasul Daawuda jaabihi wa ruuhu yàlla maa ngi ñaan ci barkeb sabuur yàlla nangu sunu ñaan man Xaadimu Rasul balix salaati wa taslimi alayhi yàlla nga yeggale sama nuyoo ak sama sëlmal ci Rasulullah wala ali wa sahbi wal azwaaji yàlla ak ñoom ak sahabaam maa ngi ñaan man Xaadimu Rasul wasbiranna alayna rabbi afiyatan awa yow yàlla yàlla nga saxal jàmm ci noonu ndax looy am jàmm ko gën waab lana xasda fi daarayni yàlla waab lana yàlla nga nu may alxasda lépp lu nu jublu yàlla nga nu ko may yow yàlla waftax lana kulla baabin kunta faatihahu waftax lana yàlla nga nu ubbil kulla baabin bépp buntu kunta faatihahu yaay aji tijjee yow sunu borom lisalina min alxayraati yàlla barkab gaa yi sell yi ak gaa yi baax yi tijjul ñu bunti ngëneel yi yow yàlla waxsul bina naxja rusdin wakfina salalan yàlla nga noo soob ci yoonu ngëneel ak yoonu ñëpp te fegal nu ay pakk yow yàlla watut lana aljinna wa seytaana yàlla yàlla nga noo tàggatal jinn ak seytaane yëllahu yow yàlla wa kamilan kulla ma nanu wa nafsuduhu yàlla nga mottali lépp lu nu bëgg te jublu ko yow yàlla waab lana kulla ma naxtaaru yàlla lépp lu nu bëgg yéene ko baa mu ne ci sunum xel yàlla nga nu ko may yow yàlla war lana
كل ذي صاب وزيرم lépp lu jafe ba nu koy wut muy gën a jafe sunu borom ñott na wala mu ñëw وياسرا كل ذي تعسير الله lépp lu jafe yàlla nga ko jàppandal yow sunu borom ñaan naa la ko man Xaadimu Rasuul طويل لنا عمرنا سهل لنا بدنا yow yàlla may nu fan nu gudd te wéral sunu yaram ñaan naa la ko man bàyyi Sëriñ Saliou وهب لنا رشد وتوفيق يا الله wax naa may nu arrus ak njub wa tawfiq ak jàmm yàlla yow yàlla ودمرا كل أعداء تدير بنا yàlla nga alak bépp noonu bu jóg ngir dina lor ñun Xaadimu Rasuul قبل الوصول لنا يا الله يا الله noonu bu jóg ak pexem balaa yëkki suram sa borom subhaana ne yàlla nga ko ndërmeel yow sunu borom وكلنا عازما من كل معلكة yàlla nga nu aar min kulli mahalakatin ci lépp luy alage ونجنا من بلايا دهر يا الله musal ñu ci balaa yi xew ci jamono yow sunu borom maa la ko ñaan man Xaadimu وفتنات مخوصة ميان wala neexee nga benn ndax taalibe yi xam li may wax wa afatin وافة mooy aw naqar آت mettit مخوصة ak loo amoon ñàkk ko ميان naqaru xol زلزالة rëngi-rëngi suuf شدة ak tartaru jamono والفقر يا ak الله ñàkk lool إهانة ak yëngu-yënguy xol خلة baa ñu ñàkk am xel معزلة nee na baa ñu not nu yow yàlla خلب baa ñu laq yow yàlla وفاقة baa nu ñàkk gu yéeme حتسن mar yàlla nga nu fi musal yow yàlla والجوع يا الله ab xiif yàlla nga nu ci musal yow yàlla وفتنة yow yàlla musal ci fitna والوباء ak mbas والحق مارق ak lap wala ñu dee ci géej والبخ ماسرق ak lakk baa ñu sàcc sunu alal والكد يا الله lu dëgër ñu di ko wut mu gën a dëgër musul nu yow yàlla حرم xarrin mooy aw tàngoor وبرد sedd buy rey وناب nee na mabb كربة نقم nee na naqaru adduna yàlla bu mu nu dal دلالة حرج yàlla bu nu sànku والحمد يا الله njàqaru nekk ci am xel te manu faju yi su borom tabaare yal na ko yàlla faj رحمة وخطا ne leen amin borom tabaar ñaan bàyyi Sëriñ Saliou di leen màggal bàyyi Sëriñ Saliou رحمة وخطا أنا سبي سرج مام سيرفال خادم وهامة وخطا njàqare jamono musul ñu ci yow yàlla يا دالة زلل nee na ak sànku baanu réer ba sunu alal dem والمسخ nee na yàlla mabb suuf si jàmm yàlla yu suux والخسف nee na baal sama borom kat mere réew mi tukkul adduna ثم الخسف يا الله yàlla sotti musiba mu dal ci réew mi borom tabaare ne yàlla ci yàlla musal وخلة مع جنون حلة مرض manqué xel ba tawati xol bi tee faju borom tabaare yàlla ko yàlla saafara ثم الجزامين والنقصان يا الله gisaa may ni mooy mbori ak gaana yàlla bu munu dal ومن خطيئة الدنيا نسم آخرة bon bonu adduna ak bon bonu alaxira yéen ci yàlla musal ومن فدوهما يا الله يا الله bàyyi Sëriñ Saliou nee na gàcceg adduna ak gàcceg alaxira yàlla bu munu dal يا من على كل شيء قادر وعلى yow yàlla kat yaa daw taw ca kaw aras yow rek yaa na ca kaw yow sunu borom yaa not adduna yaa moom jamono yaa moom jàmm yow yàlla أرسل عظيم استوى بالقهر يا الله arsil azim yaa dem ca karas te mu fa toog fa yow yàlla إني سألتك قلبا خاسئا متوى maa ngi lay ñaan xalban xol xaasi an bu ragal yàlla mutawaadi an bu toroxlu ngir yàlla وحلما كثيرا في الله wa ilma xam kasiran na fi xam-xam bu bari njëriñ laa la ñaan man Xaadimu Rasuul وتوبة قبلت tub gu ñu nangu مع مكنة رفعت ak daraja ju kawe مع زوجة صالحة bu diini yàlla يا الله ak soxna su baax te am diine ñaan naa la ko yow yàlla وكن مؤنسا لنا من yow yàlla musal سوء ñu ci ayibu añaan مسر فم وسر العين يا الله ayu bët ak ayu làmmiñ musal ñu ci yàlla وسر سر ak kuy njabar وسر الخلق ak ayu mindeef bu dee ay nit lañu مهجنهم وزواء ak jinne yi ak zawati sumi mooy jëmm ju am tooke بسم يا الله jëmm ju am tooke yàlla nu yàlla musal ci tookeem إني جعلتك في دارين يا ثقتي naa la yow yàlla ci àddina ak
ci àllaaxira yaay sama wéeruwaay nasinan fakun maljaaya yàlla def naa la ngay sama tata yàlla nga ma sañe yow yàlla takilni la nafsi fa ahlika kun bul ma bàyyi sama bopp fa ahlika kun danaa nekk mujibani aysuma aduka yàlla fu ma la woo wuyu ma man Xaadimu Rasuul ñaan naa la ko yow yàlla wajal lisaani wa qalbi ak sama xol zakiray ñu di la tudd kamaan ndal mamaati maal bakaroog may faatu mahal imaan ñu ànd ak ngëm imaani yàlla sama xol ak sama la may faatu nañ la tudd te ànd ak ngëm yow yàlla sabit yaqini fi qalbi bila wajalin yàlla nga saxal ngëm ci sama xol yàlla ba ma dengi ataawi balli xalaqa yàlla may faatu ne daga yàlla yàlla nekk gën ci daje ñaan naa ko man Xaadimu Rasuul wali dalil mawtarahatin wa mabratan demal ak defalaay ci man Xaadimu Rasuul ak bépp julit bu yàlla sàkk min kulli sarrin wa karbin daqa yàlla xat-xatu jamono ak xat-xatu bàmmeel borom Tuubaa nee na yàlla bul ko gis wax fas di yàlla gis ma sansuru faaraxani bu jëmm ja demee bañ suul jëmm ja ci biir suuf rooga dem muy sama jëmm man Xaadimu Rasuul xabri laa tubliyan xubéera yàlla yàlla boo moom mbugal ci biir bàmmeel ak ku ma yaakaar man Xaadimu Rasuul wa kun nasiri ani awa yow yàlla dimbali ma siina ma dafanu bu ñu suulee sama jëmm gis mi fa sirtu bu ma wéetee foofa wahidan sama yàlla lu ma wéet ci bàmmeel wéet li ma yow yàlla laa tadmu ma namahi bul ma bàyyi ak munkar ak nakir ba li may laaj ci biir bàmmeel maa xad yuraawiuni li may tiital ci bàmmeel bu ma ko gis man Xaadimu Rasuul malik fi al kullama fegal ma yow yàlla lépp lu ma ragal axsaahu yàlla lépp lu ma ragal ci biir bàmmeel borom Tuubaa ne yàlla bu ma ko gis wa najjini wa jami xettili ma xettili mboolem julit ba yàlla sàkk al muslimina mahan julit ba yàlla sàkk borom Tuubaa ne dugal naa la ci sama ñaan wa najji waadidati musalal sama waajur wu jigéen amina yàlla borom Tuubaa ne soxna Jaara yàlla ko yàlla xettili ci bàmmeel waxfir lana wallaha jéggal nu te jéggal ko moom soxna sa wastur mahaibana da nga sutural nu sunuy ayib yow yàlla tubdina wa biya yàlla nga ñeewantu ci ñun ñeewantu soxna Jaara filawli yàlla fil xewli ca njàqareel ëllëg yamal qiyaam ana tajawaz way jéggal nu jéggal soxna Jaara yow yàlla yanarhamana fama amunu kenn ku la ma yow yàlla ñaan naa la lana siwaaka wa antal barru yàlla lanaa siwaa ko amunu ku la may fa antal barru yaa aji baax yàllaahu yow yàlla fii barzaxin ma qabrin ci bare sàq ak ci bàmmeel nekkal di ko wéccili yow yàlla laha wazaran xeccilil soxna Jaara ci mbugalum bàmmeel ñaan naa la ko man Xaadimu Rasuul wa min kurubin wa xawfin najji yàlla jàqare ak xado-xado xol musal ci soxna Jaara laa taxtadir yàlla boo ko nattoo haadima laysat bi qaadiratin yàlla boo ko nattoo lu dul xanaa loo dogal yow yàlla wala tuxayib raja fiika yàlla yàlla boo tas yaakaari soxna Jaara yow suñ borom wasqina ma min maayi kawsari man yàlla nga nu nandal ci ndoxum kawsara nandal ci soxna Jaara ak bépp julit boo sàkk irtato min jamil xalqi yàlla julit boo sàkk mu war a nand ci ndoxum kawsara yàlla nga ko ci nandal ak soxna Jaara man kaana yuxsidu za ci barke bi Rasuulaay miy gindiyee xayyin wa yuxliku za mooy gindi ku bon di jëfar ku alaku di alak ku wedd yàlla kufrin wa yansaru man kufrin ku wedd yàlla ñu ngi lay alage ci daraji Rasuulaay yaxsaaka yàlla ku ragal yàlla nag yàlla baaxal la ci daraji Rasuulaay muhammadin akraari xaayidina Seydina Muhammad mooy jàppukaay góor yàlla yi muhammadin maskayil Muhammad mooy rawukaay góor yàlla yi yaari xaayidina moo ne ummadinu tabalaaji na moom Rasuulaay li jannatil xuldi yawma lasri yàlla bu ñuy dem jannatul xuldi ñu ngay tàbbee ci daraji Rasuulaay alayhi salli wa sallim daiman abadan awa yow yàlla jullil te salmal ci Rasuulaay wa man xafahu li yawmi diini yàlla ak képp kuy xeñ ci mboorum Rasuulaay jàllal bi ummi